Salam alaikum mbok Gambia. Man Abdou Guité Seck ma fasiyene ñew bëggal leen le 31 décembre Paradise Hotel. Dîné de gala bu amana. Ma fasiyene nak bëggal leen ta ñamal leen ci limay dëtmal muy album bu bess tak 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 tak. Dama ni bu ko kenn outil le 31 décembre ci Paradise Hotel, lo way japon nako bayyi ta xamni netali ba dana doy wax.